Ewa Gandiol la ñibé lu mu guddi guddi foofa la ñibé dine jàng Gandiol suñu bopp FM mooy rajo bi taaw 88.3 benn événement bi remise la woon ay kits scolaires aux élèves de 13 établissements. Un nombre de 800 kits scolaires que l'association Sarro Sociales et Partenaires a pu mobiliser pour ñu mën ko jox élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci commune de Ndiébène Gandiol. ma ñëwoon fii tey ci cérémonie bi édition kits scolaires bi nga xam ni waa Sarro Sociales et Partenaires ñoom ñoo ko doon def pour les écoles de Gandiol. ñu am satisfaction totale tey ci lii nga xamante ni gis nañ ko pour première édition Sarro def. Sarro buy liggéey am société di yóbbu ay nit Europe ak di delloosi ak yeneen activités yi nga xam ne waa Sarro yëpp ñoo koy def damay ñaan waa Gandiol bu ñuy jënd du ndox bu ñu jënd beneen ndox bu ndox Sarro képp koo xam ne yaa ngi bëgg wuti agence de voyage na nga ñëw ci Sarro parce que tey ñoom ñooy liggéey jël seen ay recettes di ko delloo si wax si biir Gandiol. ku nekk xam ne ubbi leen école dafa diis ci mbagg parents loolu benn la leneen itam xale yi ay tout tànk lañu ndax dañuy wax dañuy fi ñu nekk mooy la ñuy wax éducation de base tout tànk lañu dañuy bëgg itam pour seen xel dal seen njàng mën a ñoom di daf ciy baax lool bu seen morom yi amee seen i bagage ñoom ñu ñëw ak seen bagage moo gën day wàññi ci xale li ñuy wax psychologie day wàññi ci moom mu xool ay moromam ñu am di jàng si moom ñu koy dàq ndax ay problème mu matériel wala problème mu fourniture. période bi tout directeur d'école tout parent d'élève bis bu déggee am bi boo xamante ni mi ngi jëm ci fourniture scolaire dalal nga xelam te tey ku gis lii ñu fi indi xam ni quantité la mais également qualité kon nag dañ leen di sant di leen gërëm te xam ni lii incha allah les élèves daan ko utiliser à bon escient. maanaam dañ ko déggoo ak ñi leen jiite ba ñu xam ni école bu nekk lii nañ ko mën a jox ñu jël dimbalee ko parents yi ci ubbiteeg école bi. kontante rek macha allah jàppale élèves yi aussi ñu gën a seen jàng jëm kanam ndax des fois dañ leen di dàq si fourniture yi dañuy gis yooyu lu bëri wala seen parents ñoo taxaw si boutique bi am problème mu am 6 élèves ñu war leen jëndal fourniture loolu dafa metti man mii di waxatee yow dal na ma dal na keneen moo tax il faut ñu xeex jàpp si pour élèves yi jàng. di wax nag parents yi ñu surveiller xale yi foofu laay daanelee jamono neexul su ay partenaires indee ay fournitures jël def ay millions jox ko xale yi su xale yi jàngee wàcc dinañ ci xool seen ay sac ba xam ndax teraanga yooyu ñu leen joxoon ñoo ngi koy sàmm wala sàmmuñu ko. looloo tax association Sarro Sociales et Partenaires jug ngir jàppale parents yi mais ngir jàppale xale yi mu gën a yaatu itam ngir jàppale askan bi jàppale maire bi nga xam ne moom ci compétence transférées yi ñu ko dox éducation daf ci bokk kon dañ ci taxawal ko ci foo xam ne moom moo war a nekk ñu taxawal ko fa. L'association Sarro Sociales et Partenaires dañ ko créé pour def social bu mu tax ñoo ko créé mois de juin. daan leen accompagner si primaire bi si collège bi ba si CM bi. waaye nag lii ñu def si ñoom ndax xam nañu seen yéene xam nañu seen bëgg-bëgg si Gandiol kon suñu ñëwee tàmbalee di commencement la rek kon war leen ñaanal yàlla bu baax ba pare it ba ñëw jàppale leen ndax ñoom tam am na suñu moo yëngu. su mu jëlee matériel bii di ko jox xale yi da leen war a remercier bu baax a baax di leen ñaan ñu yomb ko vraiment mënoon nañu laisser large pour toutes les écoles de Gandiol mais cycle bi ñoom ils l'ont fait pour 15 écoles ñoom ñoo def choix ni 15 écoles yi dañuy jox les kits en attendant l'année prochaine pour laisser large. olof nag nee na bërëmu dañu suuf mataluñu commune bi yëpp mais dañu bëggoon mu nekk des lots consistants dans les différentes écoles moo tax ñu sélectionné un nombre de 13 établissements scolaires
nanu yëg ni daal ñoom jàpp nañ ci ubbi tey jàng tey bi dans le Gandiol kon nag yàlla nañ ko yàgg gën a mën directeur yëpp kontaan nañu dégg nañu te incha allah daal góorgóorlu ba résultat yi man si topp on vous remercie. ñoo ngi leen di gërëm bu baax gërëm bu nga xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ndax lii tey ku ko xool xam ni dafa rëy ku ko xool it xam ni valeur bu bare la ku ko xool it xam ni xaalis bu bare la jar. xale yi rek daan si taxaw ba daanu taxaw si xale yi góor yi jigéen ñi yi nekk si classe yu mag yi am bon résultat ba pare toog defuñu dara ku si am note bu baax macha allah très bien daal la jàppale ba defal la inscription defal la lépp ba xamante ni sa billet pare na daggal la visa sa yaay daggal la visa daan si taxaw bu baax a baax. association bi sociale moo ko tax a jóg pour jàppale population Gandiol bi yëpp moo ngi tax a jóg. lii mooy RSE responsabilité sociétale d'entreprise fépp foo nekk ci dëkk boo xam ne yaa ngi koy yëngu dafa am dara war nga tibb ci li nga am as tuut di nga dellu ci askan bi. léegi nag ànd si ak ñi nga xam ne ñu bari ay bonne volonté ñoo xam ne depuis Ndakaaru Njaay ñenn ñi nekk ci dëkk bi baax taxaw ci jàpp ci mais surtout ay góor ak i jigéen ñoo xam ne bi mbir mi commencé tàmbalee ba léegi ñoom tay ñu bàyyi